dóor gu ne nit ñu bari ñu ngi koy def yërëm seen bopp ak xamee naqat moo ko waral surtout naqat boo xam ne nga ne ci sëy bu bon wala nga jógee ci sëy bu bon ndax askan wi yéen yi nga ne ci sëy bu bon boo xam ne def nga li nga mën yépp ñu di la xas di la dóor di la toroxal wala jos toroxal la ba sëy bi tas léegi ñu ne la doom yi buñ xal koo yow la and stuff like this duur ne rek ngay nekk sëy bi di sonn but also ñu ne la doom yi buñ xal koo yow la pression boobu ak stress boobu fay gën a tax ba nga dóor gu ne dóor gu ne bokk na si lu tax ñu bari di ko def mooy fa ñuy foog ne gune gi su dégluwul rek ak fi nit ñi dóor seen jabar wala dóor partner wala dóor gune gi nga koy jàngal school wala sa doom la wala koo xamee la di ko yar dóor gune ak dóor sa partner sax lu tax nit ñi di ko def mooy fa ñuy wax ne kii su ma dégluwul rek moo ne respectut ma man surtout buy gune la gune moom bu la dégluwul du ne fa la respectut gune lu si bëri fay fàtte am telling you this na gune gi métit bi muy daj boo ko dóoree gune gi buggul loolu nit ñi fa ñuy dóor gune just because of seben lal wala gune gi def na lii wala wax naa mu tontu ma te fekk kuy dóor gune because wax nga gune ga tontu la yaa daqat tontu gune ga fuuf yaa ko gën a yabaate gën koo dangaam dóor gune ku koy def lu si bëri nga xamee beneen naqat boo xam ne fa wuutee gune gi lim def nii écoute bi naqati sëy bu bon comme nu ma ko waxee rek écoute bi naqati jos nga xamut xaalis wala sëy bu bon wala nga feebar wala nga xam leneen wala ba nga doxee gune yow sa bopp dañ la duur toroxal la tax nga gaaw a mer tax nga also xam living in fear operating in fear daf dee def loolu tam ba pare also mën naa xam fañ la làmbatu boole si ndax askan bi dañ mën a làmbatu gune boole si te looloo tax may wax ne pour askan bi bàyyi lool làmbatu gune dóor yu bon daf dee tax gune gi su magee dana gaaw a mer dana yërëm boppam dana wax ne yëpp a war a baax léegi ndax nit ki lu mu dund te waru ko woon a dund woon du gune fay tax mu xam ne moom dafa dund unfairness maanaam doomu Adama Njaay dañ mën a def lu bon léegi nag fay tax nag mu ne bàyyi force doomu Adama Njaay def lu baax léegi including doomam léegi surtout askan bi nag moom sa doomi bopp su baaxul fa ñuy wax ne yow yaa bon yow yaay ji nag la ñuy wax bi ko askan bi dañ yab jigéen moo tax ñu di ko wékk yaay ji su ko defee bàyyi ñoom lu leen nee def because yow yaay ji askan bi ñu ngi la wax ne la soo deful lu baax sa doom ji fay du baax loolu rek fay tax nga am presso surtout fekkee sëy bi baaxul kon nu ma ko waxee rek wala jos yaa ngi dund poverty wala yaa ngi dund trauma yow sa bopp nga duxee gune mën naa am fañ la ne woon di dóor muy góor wala jigéen dóor nañ la ba pare also soo oytu sax mën naa am ñu làmbatu la boole si ak jos nga dund yeneen naqat xamee yeneen naqat te naqat yi ngay dund nga duxee gune surtout ay dóor làmbatu wala yeneen extrême naqat yi gune di dund fay tax gune gi su magee fay gaaw a mer fay tax muy yërëm boppam fay tax muy bugg jos pour mu xam jàmm finally bi ko fay nekk di xalaat ne surtout bu dee fa ko dund ba pare xamul jàmm after bu mu dundee loolu mu continuer dund beneen coono yeneen coono sëy bu bon coono poverty coono leneen feni di yërëm boppam moo surtout su xamul nu muy motiver boppam fay nekk di wax ne man kañ laay xam jàmm te fay xam ne gune gi su baaxut moom du am jàmm bi ko fay bugg a dimbale gune gi su gune gi bonee su magee sax fa koy bugg a dimbale so loolu fay tax ba moom mu gën a tiit bot ñun parents lu ñu war a xam ñun parents mooy gune gi nga koo jur rek bot mënoo si dara loolu mooy dëgg gi surtout doomi léegi askan bi dañ xam yu bon yoo xam ne dañ koy jël di ko def jigéen bi ko lu askan bi di def jigéen te baaxut bokk na si comme nu ma ko waxee rek di wax ne doom ji su baaxul rek yow yaay ji yaa sëyut bala maa dee ñu naan maam jaara buso nangam ak nangam te ñoom xamewuñ jikkooy jëkkëri maam jaara buso ba pare gune yi di agressé nit ñi jàmpaakaaka mandeeka def lu bon yëpp du ne seen ndey yi sëyut ku ko wax waxu dëgg waaye nag gune gu jógee ci kër gu baax kër gu wax dëgg def jàmm dal su baay ja baaxut sax yaay ji mu ngi koy muñ ba tax defut dara wonehut mbon gi baay ji xam na nu muy defee mbonam gi ba loolu affectut gune yi lu si bëri gune yi mën nañoo ok boot gune yu bëri day lu tax ñu baax ifin doo ñu ngi xam bàyyi toroxal seen ndey ñoom ñu bëri mooy fa ñuy gis toroxtaandeeg ndey gi ñu yërëm koo yërëm ba surtout bu dee ndey ju baax la si doom di yërëm doom ba nga xam ne loolu rek fay tax ba ñoom ñu ne mukk danañ barke dimbale ndey ji bot lu ñoom ñu si bëri fa ñuy màgg si biir loolu di toroxal jigéen also you see the damage bi ko gis nañ seen baay toroxal seen yaay ñu miin loolu miin toroxal jigéen boobu gis ne loolu du dara moo tax sama baay bi ma jur di ko def ñoom ñu si bëri xam nañ chance yi suñ magee def loolu waaye du ñoom ñëpp a koy def nag xam na góor ñoo xam ne toroxtaande gi gis yenn jigéen di ko dund surtout ku leen jege fay tax ba ñoom duñ toroxal benn jigéen salut ci góor ñooñ but also sëy bu bon fay tax jigéen ji di operate in fear maanaam di tiit di wax ne doom ji su baaxut danañ wax ne man maa baaxut léegi su sëy bi tasee it fay wax ne su doom ji baaxut danañ wax ne man maa baaxut
su fekkee ne fa jur doom ji te fekk takkuñ ko woon sax fay wax ne su doom ji baaxul danay wax ne man maa baaxul jos nit ñi askan bi dañ xam yu bëri yu ñuy wax yoo xam ne te bala maa dee nag ñu naan doom joo xam ne takkuñ la woon mooy gën a barke bullshit te kuy wax loolu ku ne ngay tax ba nit ñi dem njaaloo by the way jos fa mel ni ngay promote sëy ak ku la takkut gune yi fu mu jaar nga bàyyi di leen dóor yenn dóor te xam de conséquence bi ne si dóor yi comme nu ma ko waxee du ne rek gune yi soo leen di dóor yenn dóor yi fa ñuy mag di yërëm seen bopp wala ñuy gaaw a mer wala ñuy retalier wala ñu jël yeneen jikko yi ñuy def ba tax nga di leen dóor ñu wecc ko di ko defee neneen ba doo ko xam mbala suñ baxeelu li ñu jàng leneen lu bon ba pare nag di la ko nëbb nag bi ko xam nañ ne buñ ko xamee boo ko xamee ñu dee gune su xamee ne nangam suma parent bu ko xamee mu dee ma dee non that's another story koo xam ne daal yaa ngi dund loolu daal mun nga maa bind tamit su dee gune yi ñoo déggut di la drive crazy mun nga maa bind ma seet naka laay waxee ak yow su ma la mënee dimbale incha allah nga bindoo fii wala nga email ma amiholof@gmail.com bot su dee nga leen daan dóor yëpp baxal jullil ñaan waxal ak ñoom wan leen ne dóor yi ma leen daan dóor jaaduwut te banaa ko although ñun ñi leen ñuy yaree bot lii baaxut nangam ak nangam léegi maa bëgg di wax ak yéen loof leen respect leen yéen tam ngeen loof ma respect ma bot main thing is ngeen xam ne lu ma leen di waxal nii su ngeen di def dara ma di leen guide di leen xaaye du ne pour man la pour man suma deexoon nit yéen ngeen xam jàmm pour loolu la bi ko àdduna bii fay mel ni caaxaan la waaye du caaxaan te su ngeen dégluwut ngeen fowantoo seen bopp da ngeen ko réccu te àdduna bi léegi du pour nit ku wik bi ko lu bon yu bon yi xew fa bëri te nit ñi koy def fañ soxot fa ñuy bugg ñëpp def ko fa ñu nekk di promote seen lu bon loolu di ko soppali lu baax lu neex lu ànd ak xaalis sax lu ànd ak jàmm te fa ñuy fenn xat weeg métit weeg coono beeg feebar beeg yu bon yi ciy gis si ron yëpp duñ la ko wax ci kaw wax leen rek ñu xam seen woot jàngal leen technique boo xam ne comme nu ma ko waxee rek yow ngay nekk ni ku dëggu oytu xarit yi ngay xam oytu yenn jikko yi ngay def di doxal dëgg def ni ku gëm sa bopp daal yow waajur wi yow ki xamee gune yi ba gune yi gis loolu si yow ba jàng loolu plus nga di leen jàngal ñoom ñu xam seen woot ñoom ñu xam ñoom ñooy kan loolu su ko gune yi xamee rek jarul dóor jarul dara te ba tey danañ baax incha allah boot just bëgguñu wax si mbiri dóor gune rek askan bi dóor gune moo waral sëy yu bon yëpp ndax gune boo koy dóor bu sebeneelal sax dee lu mu def rek dee gune gi miin métit yooyu jël unnecessary métit yooyu su magee fa koy génnee te su magee joxe métit du nekk dara si moom xanaa mu mag rek nekk xam saas rek nekk beneen nit wala mu yar boppam waaye su du loolu fay soxot moo tax ñun suñ soxot gi mel nii suñ nguur gi mel nii suñ sëy yi sax mel nii xarit just suñ askan bi mel nii dóor bi rek la li yàgg naa ko wax di yëpp fekk askan bi wàññiwuñ dóor gu bon gi ñu rek gune askan bi du mos a xam jàmm but also comme nu ma ko waxee gune yi ba ñuy xalaat ne yow ngaa naqadi deret wala yow bëggooma wala yow kenn mënta xam ak yow jàmm because yow daa nga naqadi mbir moo tax bu ma doon yar sax nga di ma dóor suba ngoon léegi dóor yu bon yi boo leen ko dóor itam daf dee nekk seen bopp bi duñ ko fàtte daf dee xam fii nii nit ñoo xam ne dóor yu bon yi ngi leen dóor wala seen mag dóor leen ko wala seen rakk wala seen nijaay bi ko fañ doon def luñ war a def loolu daf dee tax ba ñoom duñ mos a fàtte loolu te duñ mën a loof ko properly te loolu naqat boobu dañ koy xamee ba tey te naqat baaxut su fekkee ne gune gi mu ngi def lu mu war a def bu dee mbiri njaal wala tëdd ku mu war a tëddal la wala naan wala tux wala def lu bon nga teg ko wax ak moom kon ni ma la ko waxale xàndal ak moom ngeen dox ngeen wax wala xànd dem reeri wax wala xànd toog waxtaan surtout bu ngeen ko mënee def si biti fu kenn newut ngeen toog waxtaan ba dox di waxtaan baax na ngeen dox dem fu wéet xànd dox dem waxtaan wala dox toog si buntu géej gi waxtaan bu ko nekk di bileem torop di ko woon naan ko yow xaal ko nga kay yow nangam nangam déedéet yedd ko woon ko ne xale yu bëri mag ñu bëri bu nekkee xale def nañ luy war a def bot nit ñi ko doon def nit ñi dugg ci luñ war a dugg bu nekkee xale ñaari groupe lañ dee nekk benn bi dañ ko dee bàyyi benn bi nag duñ ko bàyyi waaye dañ koy wecci ñenn ñi si ñoom di def leneen lu bon because seen système bi miin na def lu bon mbala ñu chronique ci lu bon liñ doon def noonu buñ dee gune kon nag yow bu risque loolu is beta nga bàyyi ko léegi because soo magee doo xamati kilifa buy toog di la waxal nii te man mën naa fekk ma dee sax just fa am technique booy waxee ñoom but is beta nga bàyyi ko léegi just but ngay wax ak moom ina loof wee ina wéy dal gune gi dana xam moom mooy kan nga won ko tam ne ko gëm sa bopp terewul nga xam li nga bëgg xaduna léegi muy gune muy mag nit ñi liñ foog mooy suñ gëmee seen bopp rek duñ xam liñ bëgg fañ foog ne fañ war a xaal ko rek pour ñu gaaw xam xalal wala gaaw xam luñ bëgg wala pour ñu happy gëm sa bopp moo ànd ak happiness moo ànd ak jàmm ju dëggu moo ànd ak nelaw guddi moo ànd ak fan wu gudd ak wér gu yaram moo ànd ak wërsëg bu dëggu bu baax loolu du la teree xam xalal
just gëm suñ bopp rek ñun parents yi te xam ne ñoo jur doom yi waaye moomuñ leen fa ñuy wax rek luñ man def luñ man julli ñaan te seetaan yëpp te ba ko si loxo yàlla incha allah lu si bëri lu gën a def léegi te waruñ ko def lu si bëri dinañ ko bàyyi bul jaxle but good luck pour ñun ñëpp di ñaan ñun ñëpp gune yi yaru ñun tam ñu am ak ñoom jàmm